abonné bës ci cloche bi bu ko defee émission bu ma mënti defati it ngeen mën cee jot mën ko seetaan. tey nag seen émission wérgu yaram daf leen andiloon luy fàcc mettitu nopp. mettitu nopp ku ko am xam ne lu metti la. ñaar yi ñu leen andil nag dañ koy jëfandikoo ci waañ yi waaye itam day fàcc ay mettit. muy soble ak laaj. ñaar yi bu ci nekk mën nga koo jëfandikoo. bu dee dangaa taamu soble bi moom danga koy xolli ba mu set nga xar ko ci digg bi, jël benn xar bi nga xar ko maanaam nga tracé ko ba mu jox la bii tracé bu sew bii ma def. bu ko defee nga daal di ut sa compresse mooy yii nii ñuy jaay pharmacie, wala ilaa nga ut sa morceau bu weex bu oyof nga jël soble bi def ko ci morceau bi wala compresse bi daal di koy takk. boo ko takkee ba pare nga teg ko ci sa nopp bi metti. boo ko ci tegee nii nga téye ko nii teg ko ci lu tollook fanweeri simili. bu seddee ci fanweeri simili yi nga dindi, bu seddul nga teg ko ci ba keroog muy sedd. beneen bi mooy laaj bi, moom itam boo koy jëfandikoo nii rekk ngay def. dangay génnee benn laaj ci biir nii nga jënd nga xolli ko. boo ko xollee mu jox la bii nga xar ko ci taat bi nii. boo ko xaree ba pare nga jël ko saañ ko ci nopp bi metti, maanaam nga dugal ko saañ ko ci nii, bàyyi ko ci ba sa nopp bi sedd. bu nopp bi seddee boo demee ba jëmmi jamono nga bëgg koo jëfandikoo waat dangay defaat rekk comme ni ma la ko wone. waaw nga defaat ko comme ni ma la ko wone. lii lañ leen andiloon tey.